kooku moo tax yàlla dafa ajiboo mais istajiboo la wax fi xam nga istajiboo lu muy fi génn leen a wuy ji ndax dafa xam ne soxlaan ci sa kanam jéggi ko fi aajoon ci sa kanam jéggi ko fi feebaran fi liwa ngi fi ngelaw laan fi génn leen a wuy ji la boobu wax bi wuy ji leen la wax dafay tëb waaw waaw dëggalee si ngan jërëf jawab jaay ci bu cër bi wallahi si waa koy jox ko guma waaye laa jóoréer من أجل ذلك ngir tontu ñu sax loolu dakk moom la tontu Mansour moom la tontu suñ mbay moom la tontu Issa Fall moom la tontu wàccal mu ne giléem gi dafa am ndigal wàccal giléem gi dafa am ndigal wàccal giléem gi dafa am ndigal Alaaji Malik ne min ajli zalika ngir tontu ñu sax dakk te changé wul tax na xat arxaa ñu libéré nag si maama nos balaa ñooy giléem ñu tàmpal boppam rek nda nday tëgg giléem gi tànt rek jibril def lii rek ba kañ inta waxaay atatana wax te maam indeetina foofu attinahu ibnu malik nee na wa ma bi taa ay nit tuddi qad duxtasar bi ala taa ka tabayunin xador ibnu malik la wax waaw da ngay wax ne atatana waxa Maodo peese ko ëllëg bi ëpp na ñaari garab mu dog taaga jocc jëfandikoo ibnu Malik ne wa ma bi taa ay nit tuddi qad yuxtasar bihi ala taa yëpp feeñal joo xam ni taa tombe la commencé nga bëgg caa sarse jeneen taa tombe muy ñaa mën ngaa dog ju jëkk ja wàcc ba ci fi jenn ji moo tax ñu ne atatana wax waaye dafa nekkoon atatana waxa من أجل ذلك tontu na sax loolu tax na qad arxaa ñun libéré naa ñooy giléem di simaama nos ba ñu demal boppam rek di fóot gir di def nii ba ñu nii da koy nii mun gur atatana waxa ba muy gës fan baabal masjidi su dee tey ngay firi Maodo da nga daan ca bunti jàkk ja su dee keroog ngay firi nag da nga daan fa nar a doon bunti jàkk ja si la yaa ne leen di siiwal ci réception bi mais bi gi leen gaa gisul li ne bi sonn ak li koy noon di génn ak li muy yem ci xarit ak réception bi ak réception bi neex taxu mu yàkkamti di leen gën a nag dem ci suuf Xaaji Malik am na lu mu wax foofu nee na atatana waxaa nawa baabal masjidil arami mu ne wal
والبدر مع الله تنوقع لكن والبدر مع الله مع الله انفصال عن في أن لا في عرف جر لا عن عرف جر mais bokkul ak ci li ñuy liggéey fii عرف جر la mais bokkul ak ala li ñuy liggéey ala عرف جر عن عرف جر fii عرف جر mais bokkuñu liggéey sooy wax sabru su fekkee topp yàlla nga wax da nga naan ala taati waaye bu wax mukk sabru fi taati wala sabru an taati du ala sabru ala taati kay su fekkee nag mooy yàlla da nga naan sabru an maxsiyati bul wax mukk sabru fi maxsiyati wala sabru ala maxsiyati baaxul bu dee balaa nag da nga naan sabru fil balaa yi waaye doo wax an doo wax fii gileen gaa ngi suuf mi dinaa ngi taxaw ngeen màkkaan ngi kaw gileen gi wax doo sanga bi ma def maa àlla wàccul anha gannaaw gileen daf na tekk rek gileen gi ne tekk nit bi ne tekk xaaj maa di ne ngir ci tuut ci ma xam na sabab gileen gi bërëb jógaat wal badru sanga bi Moustapha gileen gi gis na waaye maa àlla anha wàccul teg ne bi ne teg réception bi ne teg gileen bi ne teg xaaj maa yi ne tuuti su ma xam na sabab mu ne ñam dit jóg saarat walam tanha fu mu jugee ak fu mu mujjee arité sorewul dellu yësaat yës bi njëkk gi xam nga lu mu wax na bi daf ko defee kër gi nit bi tam xam ne yësit ñaareel bi daf ko ne fii lañ lay rab fii lañ lay rab tey kër gi fii lañ lay rab fii ngay taxaw ram mu jàng majaas daf ci am sama dafa def majaas bi as ci kalima am na majaas bi ak si jumla am na majaas bi as fi jumla ci jumla moo di abrégé ni bëri fa xabadu qabdatan min asaari rasul kooku majaas la majaas bi foofu bi kalima dina am majaas bi ifsi dina am majaas bi jumla dina am xaal naa yi nag bi jumla ci jumla la woon saaraat dafa wax ne gileen nga saaraat dox na walam tanha te soriwul xam nga li ci nekkoon suma rajaat mu delluwaat wa baraka mu yësaat wa jeex jaawu lam yaxul yooyu yëpp mu dokkoo ci alxuraan ci minwaali alxuraan dama doxal farsiluni yusufu gaaw na farsiluni fa arsaluhu fa sahaba wa xaala yaa yusufu yëpp dañ ko asal saara gileen ko doxaat na walam tan xa soriwul dellu si yosaat bi mu yosaatee taxul woon jeex jaawu sanga ba lam joxu mi jógum waxu mag di wàcc xam nga du yoon alaaji naa bi gileen bi ñetti geste la fa def dafa yées mu bañ na du wàcc mu jóg dox tuuti jësaat mu bañ na du wàcc troisième geste bi nag fi la alaaji naa li génne xam-xam boo xam ne di nga jàng ci daara yi ba sa kawar sax poqataan ba sa poqataan sax kawar di bi jaaw te doo ko jàng bari lixu bari naxbu bari bayaan bari mantiq saara walam tanxa wal jaaw lam yuxam saara walam tanxa wa rajaat wa barakat wal jaaw lam yuxam xam nga troisième fois bi ni gileen gi def gileen gi waxarasi ne bi la xaswaaw la tudd Ababacar ka jënoon jox ko kër ba njol maa ko faatoo dafa xëcc ba dog daal na boppam ci teen
gudd fan la mu ne walam tan awad talafafat xalfaha qaswa'u talafafat xalfaha قصواه تلففت للمدرك الخدمي قصواه واحد بيوم جبن جلن نيتي اسلام دورة تانكي كنامي اجو جناوي يسدو في جناوي نيوين تالالغو لوسو يسدو داني كنامي داني جناو تالال لوس رندم تال بيتخ جين سورتو سوبو yes bi njëkk bi góor gi wàcc deuxième bi wàcc troisième bi nag alaaji maa leen talafafaat dafa gestu ni gileen bi raamuk umi ba ak si ci fu ñu jëkkoon yi si lii ñëpp rek xade bi mën a ko teg si gagement bi waa xam est-ce que maa ngi yéen gileen gili waaw maa ngi doon yéen gileen gi waxuma sax waar ci Moustapha waar waaye seste yi mu war Moustapha ci fi mu war a dëkk fi nga ko wala robo loolu moo di li ma yéen way bi baat bii nag la alaaji Malik woyoon lëmm tara ala ab وخدم الله مثل على أو آخره تخل حلب مجمل آي تخل خلب أو مهملا تخل ريب سيد مالك نانا وغيشت نانا حلب مشكلة الأولى ñeenti jàng bi yëpp lañu di parce que ñaari araf lañu takkaraar ñaari yoon taa tombe adal dellu laam taa tombe